mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nuyu nañ leen ziar nañ leen biñ jiitalee ci nuyoo bi Serigne Mountakha mu Cheikh Ahmadoul Bachir noonu la ñuy nuyoo kilifa diine ji yéen a ngi ci seen site bi di jant bi TV mi ngi lëkkaloog rajo bi jant bi FM 95.2 mi ngi lëkkaloog Thiéniere FM ci Dakar 88.6 mi ngi lëkkaloog Leer gi FM ci Louga ci 94.6 muy seen réseau DTL division triangulaire de lumière daara ji bi liggéey mbokk yi ñu ngi fii ci buntu armée lu njëkk ya fekk si fi ay mbokk muy benn association bu tudd wàllu ak yeete incha allah dinañ jox léegi sëñ Mbacke Mbengue mu nuyoo bu nuyoo wax ñu wàllu ak yeete maanaam association bi lan mooy jubluwaayam ak kañ lañ ko sos loolu mooy laaj bu njëkk boo xam ne nañ ko waxtaanee bu ñu paree danañ ñëw tamit ci ñi nga xam ne li nga xam ne moo tax ñu teew fii incha allah xam naa bu leeralee wàllu ak yeete lu ko tax a jóg question bi bu ñëwee dana leer incha allah kon sëñ Mbacke yaa ngi ci jant bi TV mi ngi lëkkaloog rajo bi jant bi Thiéniere ak leer gi asalaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam wa rahmatulah waa jant bi ñu ngi leen di nuyu seen membre yëpp ak mboolem auditeur ak auditrice yi nga xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel yéen waa jant bi di jiital ci nuyoo bi nag sëñ Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides di ko ñaanal mu yàgg fi te yàgg jiitu yoonu Mouride bi te lépp ànd ak wér ba lim nasir mu àggale ko. waaw maam Cheikh Lo comme li nga laajte rek association bi di wàllu ak yeete ay ndaw yu nekk fii ci Touba ñoo ko sos ñu ngi ko sos 2013 am seen récépissé 2014 li taxoon ñu sos ko nag mooy ay jafe-jafe yoo xam ni daanañ nemmeeku ni dina am ci dëkk bi lu mel ni ñàkk a jox nit ki àqam ak yelleefam ba kenn ci ñi nga xam ne ñooy membre fondateur yi sax nekkoon président bi ci diir bu yàgg te jamono ji mu nekk chargé communication amoon benn jafe-jafe boo xam ne daf ko mosoon a dal nag mu metti woon ko lool mu ne woon lii nag na fexe bu mu dalati keneen nit ñi fexe ba bu mu dalati keneen mooy ñu àndandoo xam ni lii jaatuwut te war na fee jóg ndax dëkk bi ay taalibe fi nekk ay doomu aadama fi nekk te dëkk bi dëkku yërmande ci noonu la ñu sosee groupe bi di wàllu ak yeete ba yàlla dogal 2014 ñu am récépissé bi mu nekk association nii daal ci la groupe bi sosoo ngir mboolem ñi nga xam ne ñooy yeewoo Touba gi rek ku ci nekk rek sa àq ak sa yeefle rek ak ci bépp béréb boo nekk rek buñ la ko naree xañ boo leen woo ñoom rek danañ ca taxaw seen kéemtulaay kàttan ba keroog foo xamante ni loolu dana saafaraw rek ñu ànd ci ak yow ba loolu saafaraw. jërëjëf sëñ Mbacke macha allah ci présentation bi kon xam nañu wàllu ak yeete xel nañ ko sot ak la mooy seen jubluwaay yàlla na yàlla àggale maanaam yéene yëpp daal. fii ngeen teew na ci buntu armée lu njëkk yi jàkkaarloog jumaa ji lan moo seen sabab ngeen teew. waaw lii nag xam naa ne lu yàlla nangu rek xëy na ak loo xam ne sëñ Touba daf ñu koo fàgguloon ñun noonu lañ ko jàppee te kilifa yu ci bari tamit bu ñu demee yëgal leen ko noonu lañ koy jàppee ndax bi yàlla dogalee ñu am récépissé bi 2014 ñu teg ci ay fan yu néew rek màggalug Touba jub si ñëpp di ko waajal di ko célébrer ñu ne comme ñun xas nañ nekk organisation te booba xool nañ membre yi toll ci 4 téeméer ak nangam ñu ne 4 téeméeri nit kat ci Touba gi màggal ñëw ba jàll feeñuñ ci loolu jaaduwut ñu ni kon nag nañ nàccal xel yi ba xam lañ war a mën a liggéeyal Serigne Touba ci màggal gi ci loolu ci lañ gis ni lii niroog xale yi di réer ci màggal gi te dañuy ñëw di ànd ak seen waajur yi tamit lu war nag ndax xale yi ëllëg ñooy desee dëkk bi ñooy desee réew mi kon nag war nañuy ñëw ci barab yu mel nii di ko xam di ci am ay souvenir te xale yooyu ñu gis ni dañuy réer te ku xas réer rek maanaam kër ga nga nekk ñoom seenu màggal yàqu na yow mi màggal si sax màggal yàqu na sa waa kër ya nga bàyyi ginnaaw seenu màggal yàqu na dëkkandoo bi nga dëkkal ci mi Touba seenu màggal yàqu na ndax ki nga dëkkal bu ñu ne gan sàngam kat doomam réer na rek yow noppi nga am problème rawatina nga ñëw tamit ñu ni sama walis ñëwut sa kalpe ne ca wala sa xaalis ne ca wala say takkaay ne ca loolu lépp kon day nekk loo xam ne day yàq màggal gi loolu nag bi mu demee noonu nag ñu ni kon ñun nañ leen jóg di taxawee loolu di gindi gan ñi nga xam ne dañ fiy ñëw te xamuñ fi di jéem a for xale yi nga xam ne dañoo réer ñi réer li tamit bu ñu contacté ñu jéem a ànd ak ñoom di leen wërale seen alal ji réer saak wala walis wala nit
wala xar wala ay saret wala fas wala lu mën di doon rek ba keroog seen aajo jooju faju léegi ñu ne loolu comme kenn taxawewu ko kon association Walloog Yeete na taxawee loolu biñ ko taxawalee ba pare nag dem nañ tàggu ci comme ni nga xamante ni noonu lañ tàggoo woon ngir taxawal association bi jamono yooyu sëñ Sidi Mokhtar moo fi newoon mu rafetlu ko lool ñaan ci joxe ci ndigal ba ci kii fi nekk tamit di sëñ Mountakha Bachir bi mu fi ñëwee dañoo yeesluwaat xamal ko association bi ak li ñuy yëngu yëpp mu rafetlu ko tamit yeesalaat ko ñaanal ñu ci tamit ci noonu daal ci lañ continuer nag taxawee loolu ci màggalu Touba 2014 ba fii may waxee yow at mu jot ñu def ko te lu mu gàtt gàtt ay xale danañ ci for lu mu néew néew 2 téeméeri xale yu topp. jërëjëf sëñ Mbacke macha allah loolu am solo la ndax li ñu wax ni taawunu ala birri wa taqwa dimbalante ci jaamu yàlla ak mbaax ndax lu am solo la am na ko xam day ñëw du xam dëkk bi jaawale mbedd yi am na ko xam day gëlëm kon yu bare bare mën na ci xew te ñam bàyyi tam danañ am problème léegi ñi nga xam ne dañuy faral xëy na doon ay mag lañ sax xaw a réer ñu xam fu ñu jëm ngeen leen kii ñooñu ci yan barab la ñuy faral di jóge hors dëkk bi wala yan xale yi nga xam ne dañuy réer âge bi ci fan lay toll. waaw xale yi ñi ci réer nag ñi ci ëpp 18 ans ba 9 ans jàpp 7 ans la ñuy toll diggante 7 ans ba 18 ans xale yi réer yi ci ëpp ci foofu la ñuy toll daal ñi ci ëpp ci diggante boobu la ñuy toll mag ñi tamit dinañu di réer mais la plupart mag ñi fi réer mooy 3e âge yi 3e âge yi moom dañuy réer yu métti am na ci ñoo xam ne sax dañuy far continuer dal ak ñoom berndeel leen yóbbu leen ca siège ba ndax ni ngay gis ni base bi lii ngay gis sama ginnaaw ni saa bu demee ba nga xam si bordé na ci ay xale rek wala ay mag dañ leen di yóbbu ca siège ba foofu it ay bernde nga fa ay dal ak ay xewal yëpp ñu continuer fa seen séjour màggal ba mu jeex nag mag moom en général bu xasee perte réseau rek ba mul numéro téléphone pour mu feeñ du yomb noonu daal lañ koy doxalee xale yi tamit dañ leen di téye dugal leen ci réseaux sociaux yi yaatu na trop parce que ñaari groupe la yoo xamante ni groupe yu mag la groupe bi rek daanaka mi ngi def presque ay 200 nangam personnes am nañ beneen bâche bu mag boo xam ne mi ngi umul xuraa ñaari bâche yi daal la ñuy lëkkale ak groupe yi di wër xale yi nga xam ne daal ñu ngi toll ci diggante 7 ans ba 18 ans ak mag ñi nga xamante ni daal 3e âge yi ñoom tamit ñoo ci ëpp ci réer bi daal. jërëjëf kon dafa mel ne kon fii da ngeen am fii bâche waaye am ngeen yeneen bâche yoo xam ne wër dëkk bi ngir wax ba ci nekk ku fa léegi ngeen mën ko bind gingi léegi lii dafa am budget ba dee am na budget fan ngeen koy jëlee. waaw budget bi nag moom xam naa mën nañ ni daal kuy liggéey ca sëñ Touba rek tax la lay xéewalal ba nga def liggéey boobu ba mu mucc ayib dalay jaaxal sax fu muy jógee ndax ñun suñ 2 téeméer yi ñuy dagg carte yi rek lañu am bu paasee lor rek jaayante leen lu ñu mën di liggéey rek bu dee ci màggal gi ak bu dul mbir màggal rek dañ koy jaayante kat ni nangam taxaw na lu far rek dugal ko ci groupe bi ñi ci bokk ku ci nekk jaayante lu am wala léeg-léeg nga dégg ku ne man sama mbokk sàngam de yaakaar naa bu ma fa demee soxla si dana ko mën a saafara ñu àndu ca mbokkam moomee ñu gaaral ko li nga xamante ni moom lañ soxla mu saafaraal ñu liggéey boobee budget bi tamit ci màggal gi daanaka toujours day dépassé ay 1 million nangam waaye nag waa Touba ca kanam at mu yàlla sàkk ñoom ñoo ñu ciy tàll loxo dimbale ci ndimbal loo xamante ne daanaka bu egsee rek leneen luñ ca dolli rek danañ mën a wéy waaye nag liñ naan màggalu Touba nag maanaam at mu jot ak mbubam mbub mi mu sol daaw boo ko solee ren day xotteeku day xat ba moo tax nag tamit dañ ciy profité waale sax maam Cheikh Lo di lancé waale après rek képp koo xam ne mën ngaa dimbali association Walloog Yeete nii ko Touba ci kanam defee wala benn daayira bu nekk Italie bu tudd Murit Ndigal tamit ci seen njiit Cheikh Bassirou Diop nga xamante ni moom mooy représentant bi foofu ci Italie nga def comme ñoom di jàppale association Walloog Yeete bu màggal jubsee ngir liggéey bi ñu mën koo def ndax ay agent yuy wër biir Touba rek nga xam ne nekkuñ ci base nekkuñ ci benn rek parce que yor nañ ci lu mat 60 personnes te ñoo ñëpp dañ leen di fay ku ci nekk journée nga bàyyi sa kër nekk ci artères yu mag yi wala ci croisement yu mag yi di diglu kuréel wala ku am jafe-jafe di ko coordonné ak ñun bañ saafaraal ko li nga xam ne moom la bëgg. jërëjëf sëñ Mbacke ñu ngi lay sant ba di la gërëm ci leer yu am solo yi xam naa ne dañu am beneen jotaay bu gën a yaatu ba xam ni ndax ku ci nekk tam fa mu mën a jàpp lay jàpp yéen a fi toog waaye ñun tam nañ jéem a fexe siiwal ko ba ku ci mën a jot ci ku ci mën a jàpp ñëw jàpp ji sant nañ la baax gërëm nañ la ci turu Jant bi TV Khadim Ndiaye moo nekk ci caméra bi seen mbokk maam Cheikh Lo moo nekk ci waxukaay bi sant nañ leen gërëm nañ leen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak Jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.